di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. aouzu billahi min asaytaani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi aouzu bika min amajati sayatin wa aouzu bika rabbi an yahdarun. gannaaw bu ma sant yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala julliwaat ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam santaat bu baax sunu kilifa yi di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéen ji ñu am ci liggéey lislaam yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala defal ñu ci lu koy njort. noonu la ñu ne yàgg si ziyaara ba xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ñaanal ko yàgg yokk wér di ko ñaanal bu baax a baax sëriñ Cheikh Mbacké Zaliou sama bunt ci yoon wi yàgg yokk wér waaye di ko ñaanal njabootu Cheikh Saliou Mbacke gi yëpp di ko ñaanal bu baax njabootu Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul gi waaye di ko ñaanal bu baax xalifa généraux yi ak xalifa général yi di leen nuyu di leen ziara te di leen ñaanal ñoom itam ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. mbokk yi di amati mbégte ak kontaante bu baax a baax tey jii ci alxames ji fas yéene ànd ak yéen incha allahu rabi ci beneen tomb boo xam ne ni dañ koy toftal ci tomb bi ñu doon waxtaanee muy luy jëm ci wàllum tabixa doomu aadama yi ak nature yeeg la caaju incha allahu rabbi. xam nga numéro bi ñu génn day doon nañu waxtaan ci tabixa doomu aadama yi muy nature yi lan mooy tabixa nit ki biddiw yi ak la caaju ak li lenn ci doomu aadama yi jàppee rek ne lu yomb la na xam dëgg la lu yomb la ci ki ko xam waaye lu jafe la ci ki nga xam ne xamu ko te bëgg koo leeral nit ki ndax day ñu bëri ñu ngi wuutee ci siifur te siifur di lay am solo loo xam ne nit ki bala ngaa mën a xam lu jëm ci wàllum asaraar li yenn yi il faut nga xam xelmu chiffre muy xam-xamu chiffre bi tam lan lay peese gannaaw ba nga xamee lan mooy xuruf parce que xuruf ci ngay sukkandiku ngir mën a xam chiffre yi. kon bu fekkee ne ci misaal te dañoo bëgg a wax ci baatu fil ardi léegi fil ardi faa gi ñaata lay peese bu fekkee da nga bëgg a waxtaan ci allahu lan lay peese ëllëf gi njëkk lan lay peese laam gi lan lay peese laam hoo bu fekkee da nga war a waxtaan ci basmala muy bismillahi rahmaani rahim ndax da nga ñëw rek yem ci bismi gi wala da ngay jël bismillahi rahmaani rahim yëpp te boo ko jël itam lenn lu ci ne lan lay peese muy basmala gi muy bismillahi rahmaani rahim parce que bari waaye na sax koo xam ne ñu ngi koy wax ne ko sikkaral basmala moom mu jàpp ne basmala rek mooy ab limam te fekk du loolu muy bismillahi rahmaani rahim kon loolu tam lu mat a bàyyi xel su fekkee ne ab lim nga ci soxla bokkut ak kii ni man damaa soxla 313 wala damaa soxla 1111 muy la taqaf wala damaa soxla 66 muy allahu wala damaa soxla maanaam am lim boo soxla booy sikkar parce que foofu nag dafa wutee ki nga xam ne rek dafa ñëw yitti yoo xam lan mooy tabixam yitti yoo xam lan mooy biddiwam nga delluwaat ci xelmu chiffre adat divisé ba wàcce xam lan moo nekk tabixa bi xam lan moo nekk biddiw bi waaye xam lan mooy poids mystique bi su fekkee ne ci mbiram nisaaw la muy mbiram soxna nga bëgg koo xool xam nga itam am na yoon woo xam ne ni ci ngay jaar waaye yoon yi yëpp mën naa ne sóoruñu ndax lépp day delluwaat ci chiffre bokkute ki nga xam ne nii dafa am xam-xamu baatin nga xam ne moom baatin lay waxee waaye la muy wax itam mën naa delluwaat ci dëppoog xam-xamu xel mu nujum ndax xam nga maa ngi nuyu ak a ziyaara baax sëriñ Xaadim kan maa ngi ko nuyu di ko ziyaara barki démb rek dañuy waxtaan ba may tuddal ni gars yi rawante ci xam-xam ndax dama wax baatin rek sama xel dem ci xam-xamu baatin ak xam-xamu biddiw te xam-xamu biddiw léeg-léeg muy xel mu nujum léeg-léeg nit ki xam ko ba jàppane sax ne moom réeréwu dara te baatin nag da ko gën a yaatu xam-xamu baatin ni mu gënee yaatu xam-xamu biddiw ndax xam nga xam-xamu biddiw am na koo xam ne nii tey xam-xamu biddiw rek la jàng ba maîtrise ko man caa wax mais am na koo xam ne ni yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala moo def ci moom baatin nga xam ne bu ne jàkk nit ki sax xam la na ci moom am na koo xam ne ni tam mën na gës muy yoonu xam-xamu biddiw fexe ba xam nature nit ki nga xam ne boo demee ba ne jàkk nit ki sax yàlla sunu borom subhanahu wa taala am lum la woon ci jëmmam loolu nag nangoo sonn ci xam-xam nangu cee gëstu moo koy maye. moo waral ñu bëgg waxtaan ci ñeenti tabixa yooyu
fexe ba nit ki naka lay ràññalee lan moo nekk tabiha bi waaye biddiw bi itam waaye yéen xeeti sarax moo gën ci moom. ndax xam nga léeg-léeg nit yëkkati ab sarax di ko joxe te sarax ba muy joxe sax nekk ko sarax boo xam ne ni moo gën ci moom muy saraxu rawxaan. ñu bëri nag ñaari dañuy jaawale rab ak rawxaan te rab ak rawxaan bokkuñ waaye rab ak jinni man ngaa wax ne benn bi waaye waxi ni ñoo bokkul. doomu aadama léeg-léeg dana am koo xam ne nii rab dana ko dugg waaye ba pare mu am ñaari rab am rab bu baax bu koy défendre waaye am rab boo xam ne da koy yàqal. léegi nag bu fekkoon ne tey ki nga xam ne ni dafa am faru rab ndax day ñëw rek nga ne ko rab dafa ne ci yow bëgg ko faj rab kese te xamoo rab ba lan lay laaj du sotti. loolu nag il faut nga xam ko itam nga delluwaat ci li ma la waxoon ci njëlbéenu siifur muy xam-xamu siifur xam-xam boobu ci ngay jaar ngir mën a sukkandiku ba loola leer ci yow. su fekkee ne da nga bëgg a xam tabixa nit ki yàlla na nga xam turam am na ñeneen ñuy jaar ci siifuru ba léegi li ma la waxoon du dañ. ci misaal nga woote ñu la jële benn numéro wala ñuy jàng faatihatul kitaab bam àgg teg ci lexlaas fukki yoon ak benn wala juróom-ñaari yoon wala fukki yoon ak juróom-benn tëf la ci góos gi gëmmal laaj. am na ñuy jaar ci yoon yooyu loolu lépp ay yoon la waaye yoon bi gën a wér te gën a wóor te gën a set te gën a sell te gën a leer mooy nga xam chiffre. date de naissance ñi ci jaar baax na moom itam yoon wu leer la waaye foofu dafa am ay sew-sew wax naa ko ci numéro bi ma génn sew-sew bi mooy lan mooy kii joxe date de naissance te fekk date de naissance ba muy joxe ba nekk ci carte d'identité bi ci la sukkandiku te booba carte d'identité fabriqué la date de naissance ba dañ ko fabriqué rek. léeg-léeg nit sukkandiku ci date de naissance boobu joxe ko waaye moo tax ñun ñi yëngu ci wàllu xam-xam war nañoo fexe ba gën a maîtriser ñaari wet yëpp muy date de naissance nga xam ne ki la jox date de naissance mën nga ko leer ay mbiram waaye ki la jox turam ak turu yaayam itam mën koo xoolal wax ko ay mbiram. bokkute ñi nga xam ne ba léegi dañuy def ramlu xam nga ramlu boo xoolee dafa dugganteeg natt xamu muy naar yu tura bi xawaay yu may yu muy ñeenti tabixa yi ma lay wax. ndax lan ramlu fukki doom la ak juróom benn ci li gën a siiw ci li nit ñi gën a xam te fukki doom yi ak juróom benn da nga koy jural génn ñeent génnewaat bu fukki doom yi ak juróom benn mat doom bu ci ne ak lam taxawee taaw bi lan lay wax ñaareelu doom ji lan lay wax fenn fu ci ne bu fa taxawee lan lay wax rakis kiis waxaf xamar loolu ay doom la yoo xam ne dañuy wax doom yooyu itam nañuy waxee soo jëloon pour Muhammad miim ha miim deel xam nga Muhammad 92 la jàpp waaye ndax da jàpp 92 noonu yem ci sayri so Muhammad tur Muhammad sayri si li mu turam sayri si 92 la 92 léegi tey su ma ne woon nii 92 lu may jox 11 la may jox 11 1 plus 1 2 lay delluwaat nga xam ne li borom bi subhanahu wa taala di wax naan lépp lu ma bind doomu aadama moo ma ci gënal waaye itam foofu ma ngay wax naan lépp lu ma bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga xam ne foofa damay junj nii ngir ñu xam ni dayo bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am wala bu ko raw sax ndax lu ñu mëntu misaal ab dayam passé na foofa yàlla moo ko sàkk ba pare jiital ko ci course bi waaye jox ko loo xam ne joxu ko kenn kem la Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul doon wax naan illa yaqaadalaahu ma lam yakuni wala yakun abadan li mumkin Sëñ Tuubaa foofa day wax naan suñu borom subhaanahu wa taala defal na ko loo xam ne defalu ko kenn te dootu ko defal keneen loolu day tegtale may suñu borom subhaanahu wa taala ak yaatoom ndax lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na yonent yu ko jiitu waaye lan moo tax mu ñëw ne kàpp tëj buntu yonent yi loolu ngeen la suñu borom la tawfeex la jum def ci moom waaye Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul itam lan moo tax ba mu ñëwee boo ne Xaadimu Rasuul Sëñ Tuubaa aw turam mi ngi aju si ay tolluwaayam fii Xaadimu Rasuul lañ ko wax fii Seexuna fii si Amadou Bamba fii Borom Tuubaa fii Sëriñ Tuubaa tey waxtaane Sëñ Tuubaa ñu baal ma taxumaa jóg dëgg-dëgg li ma tax a jóg mooy waxtaan ci xam-xam waaye mënoo waxtaan ci xam-xam te doo tudd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo tudd si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye doo tudd suñu mag ñii nga xam ne lii ñu am yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo ko def ca ñoom
li tax ma tudd la mooy chiffre bi ma tudd léegi fi mu taxawee te boo waxee attaque wax wax góol wax nu mu tudd di wax capitaine wax arbitre wax entraîneur il faut sa xel am ci ñum dem ak réew mu mënti doon saa yoo tuddee arbitre sa xel dana am ci ñum dem wala ci kum dem soo tuddee góol sa xel dana am ci kum dem wala ci ñum dem noonu la mel ci sunu kilifa yi leen ñenn ñi ak leneen yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala defal ci ñoom moo tax xam leen day am solo waaye itam nangu leen day am solo kenn ku ci ne la ko lam am borom bi subhanahu wa taala moo ko defal te taxul lam am dañ lam am jeex lam doon joxe jeex muy borom bi subhanahu wa taala kon nañ nangul suñu mag ñi ma dellu si waat ci li ma doon waxtaan muy chiffre mim ha mim del lama tudd Muhammad tudd sallallahu alayhi wa sallam tudd tabixa yi nga xam ne ñeen tabixa da jàpp mim ha mim del tudd jëmmi Muhammad turu mi borom bind mim gi xaa gi mim gi del gi tànk ndigg bopp waaye xóom kon loolu xam ko itam loo am solo loolu incha allah bi lenn lu ci ne bis danañ ci ñëw jéem koo leeral kem suñu xam-xam lañ ci yàlla suñu subhanahu wa taala séddee waaye bu fekkee ne tey ki nga xam ne ni dafa yitt yoo xam dëgg-dëgg tabixa bi da nga jël turam soo jëlee turam nga adat ko ak turu yaayam soo noppee di ko wàññi për 12 fu mu yem dana la wax lan mooy ab taxawaayam ci misaal tey am na koo xam ne nii jëloon naa aw turam ak turu yaayam divisé ko wàññi si par 12 mu taxaw chiffre 1 dama naan ko sa biddiw day mi ngi tudd biddiwu mariix waaye nag ban mariix la ndax bu ne ma sama biddiwu mariix la léegi ban mariix la ma ne ko da ngay day duggal ci tabixa bi mi ngi mel ni nga bind ab adresse di ko adresse ki nga xam ne nii moom ngay waxal ne dëkk sàngam ci dëkk sàngam ñu ngi nuyu Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général des mourides xam nga boo xalifa général des mourides xam ne ni Touba mooy ab siège am boo tuddoon laay ni da nga xam ne Cambérène mooy seen siège boo tuddoon Léona boo tuddoon waa kër Bañes fenn fu ci ne foo ci tudd da nga xam ne ñii fii mooy seen siège cosaan la moo tax soo tuddee nit ki biddiwam da nga xam ne biddiw bi am na fu mu dëkk fan dëkk 1 la kooka ma nga nekk lan ma nga nekk mariix wanaal mariix waaye ma nga nekk naariyu ndax mariix bii may wax dafa am mariix boo xam ne nii mariixu naariyu la am mariixu maayu maanaam mariix boo xam ne ni ci ndox la ne waaye mariix boo xam ne ni ci sawar sa la ne moo tax sama émission bee passé doon naa la wax ne la nañ bàyyi wax rek ne sa biddiw nanga la yem ci rek wala daan sawar ak ndox ànduñ la may faral di wax sama émission lu bari duma dañ mukk di ko wax li fii doomu aadama yi gindeekuñ ba set ci xam-xam nee nañ bàyyi wax rek sawar ak ndox ànduñ wala sawar ndox ànd nañ wala ndox ak suuf ànd nañ te xooluñ ko ba xam mujj ga ak mujj dafay am solo damay joxe misaal lu bëree bëri ci jamonoy nawet ne nawet saa yu amee ndox bu tawee dana am barab yoo xam ne nii lum taw doo fa mën a ji ndax jànj la waaye am na barab yoo xam ne lum taw doo fa ji mukk ndax aw xuur la te dafa baaxoo taa ba keroog nawet bay jeex waaye am na barab yoo xam ne nag lum taw bu doore ab diir mën nga faa ji lu la neex waaye nag am na barab yoo xam ne du lu la neex ngay ji ndax dafa am lum laaj barab yi nga xam ne mën nga faa ji basi day méngoo day composé ak barab yi nga xam ne mën nga faa ji gerte waaye barab ba nga jiwoon gerte ren su déwénee lan lay bëgg nga changé ko ji fa dugub xoolal ma loolu kon nga gis ne barab yoo xam ne mën nga faa ji mboq mën nga faa ji gerte waaye mën nga faa ji yeneen gàncax yoo xam ne ñooy bokk basi mboq ak li nga xam ne mooy gerte xaw na ñoo demee suuf te fi ñu doon gerte li ci gën a yéew mooy mën ngaa ji foo xam ne ni mën nga faa ji gerte ji fa ñebbe waaye am na foo xam ne nag mënoo faa ji yooyu boo ma bëggee dugg ci yooyu damay dem ba nit ki may seetal sax day xaw a gëlëm ci li may waxtaane waaye exemple lay joxe ci ñi xam suuf di bay dem na ba ci ku ci mel ni Cheikh Gueye maçon mi maa ngi koy nuyu te di ko ziar ak mboolem ko yëngu ci wàllu maçon sëñ Cheikh ñu ngi leen nuyu te di leen ziar baax ñoom
dañu xam suuf boo andi suuf bi mën a tabax suuf bi raax la man suuf bi sëkk la man suuf bi nanga ba gën a man waaye nag am na suuf boo xam ne boole na yëpp man wallahi ndeysaan da nga gis ñaar yi ñuy faral di waxaan ki nekk suuf am muñ kan lay doon ku mën a muñ lay doon waaye ki nekk sawara day gaaw a tàng pourtant du sawar yëpp ay tàng de danañ mën di tàng waaye du fuñ foo leen fekk ñuy tàng ndax wax naa la ne la ab jant moom du fu jant fenkee ba keroog muy so suur boobu day yendoo tàng déedéet léeg-léeg jant bi xëy suba ba ngoon doo gis sax ab jant léeg-léeg mu xëy suba ba ngoon aw tàngoor rek ngay gis ndax wax naa la keroog ne la asamaan si buñ ne tàng na xamal ne amul aw niir wuy dox ci sa diggante ak jant bi niir wu ne ci kaw jaww ji waaye boo dégg ñu ne sedd na dafa am ay niir yu dox ci kaw jant bi kaw jaww ji maanaam dox sa diggante ak jant bi ba jant bi loola tee mu tàng waaw xoolal nawet léeg-léeg niir day génn ba pare mu tàng nga xam ne dañuy wax sax ne asamaan si jamono nawet day wàcc jant bi day wàcc yu yëpp ay wax la yoo xam ne ni li ci ëpp solo te ma taxam daal mooy bu ay niir amee jamono mën na changé mën na sedd waaye nag bu demee ba taw war a am léeg-léeg nga gis xiin woo xam ne nii taw ba day ànd ak aw xiin wu rëy ngelaw jóg taw topp ci léeg-léeg mu jékki-jékki rek sotti am ndoxam tàng ba njëg tàng na ñu ne tey mënutoon ñàkk taw ndax lan tàngoor yu amul loolu lépp day delluwaat ci tabixa yi wala day delluwaat ci tolluwaay jamono niir wa lenn lu ci ne daal la nga soxla da ngay dem fekki ko wala nga jël loola xool ci maa ngi nuyu ak ziyaara baax a baax sëriñ Mor Asta Touré da ci liggéey bu am solo nga xam ne moom gis nañ sax li mu doon wax ci dat di tabaski ak korite liggéey na ci liggéey bu yaatu waaye maa ngi ziyaar itam sëñ Modou Sarr moom itam liggéey na ci liggéey bu am solo moom laa njëkk a gis ci 2020 wala 2019 ba ma fay demee di gëstu xam-xam mu wan ma benn téere boo xam ne ni liggéey na ko dama jàppatul 2000 la ba 2025 waaye daal liggéey na ci ab calendrier boo xam ne ni moom noppi na bu yàgg am teg ko ab téere la ci li nga xam ne danaan la lenn lu ci ne tabaski nangam màggal nangam at mi bis bii lay tàmbali bis bii lay jeex lenn lu ci ne loo ci bëgg a xam moom sëñ Modou Sarr liggéey na ko waaye itam sëñ Mor Asta Touré mi nga xam ne mi ngi wax ci xam-xam wax ci gàncax yi wax ci njariñ yi muy lu am solo loo xam ne ni doomu aadama yi am nañu ko xam waaye am na ñoo xam ne pariwuñ pour leeral ko ngir doomu aadama jëfandikoo ndax lan jàpp nañ ne buñ joxee seen xam-xam ba dootuñ am xam-xam ma ngi ciy liggéey bu am solo ñu ngi koy nuyu te di ko ziar di ko jaajëfal waaye mbokk yi yàlla na nga jël turam ak turu yaayam nga diffusé ko wax naa la ko léegi bu fekkee ne da nga koo diffusé tey mu ñëw taxaw mi ngi nekk lan mariix ndax mariix rek ngay wax ñu xam lan la déedéet am na ko xam ne tey boo ne mariix du xam lan mooy mariix ndax mariix mi ngi door tàbbi ci noppam waaye da naa ko sa bis talaata la lan moo waral bis ba nekk talaata muy lu am solo am na koo xam ne ni heure ba muy juddu biddiw bi taxaw da koy campagne da koy gunge am na koo xam ne bu dee bañ koy tudd bis bi mu juddoo tudd gaag yooyu yëpp da ci am ay jeexatal xañ na danaa ci ñëw incha allah bi ci yeneen waxtaan gën ko yaatal waaye daal ki nga xam ne ni xool nga aw turam ak turu yaayam difficile ko wala mu jox la date naissance am nga xool fa mu yem chiffre yooyu mën nga saa sukkandiku xam lan mooy ab biddiwam xam lan mooy tabeam xam yan xeeta sarax moo gën ci moom sarax buy dox moo gën ci moom wala sarax buy naaw la wala saraxu furwi la wala saraxu meññat la xam nga ne meññat dafa am ñaar meññatum kaw ak meññatum suuf meññatum kaw mooy lan lu mel ni xeetu séedéem lu mel ni dimba lu mel ni buy lu mel ni mangu lu mel ni guyaab ak yeneen waaye boo xoolee li nga xam ne mooy meññatum suuf mooy yi nga xam ne ñori suuf lu mel ni ñambi lu mel ni pataas lu mel ni karwe lu mel ni carotte lu mel ni nawe lu mel ni gerte gi ak isaaju waaye mbokk yi sarax yooyu yëpp incha allah rabbi bis dana ñëw dana ko gën a leeral waaye dama bëgg daal li ngeen di yittewoo ngeen koy def ci commentaire yi su ma ñëwee mën ci andi ak leer incha allah rabbi su fekkee lan la su fekkee dër lam lay wax mooy wala sax ma leeral tuuti mareex bi door a tëj ndax dafa mel ne li ñuy cërno ci temps nee na jeex na de waaw bu fekkee ne mareex la
biddiwoom lan la nee naa biddiwoom mariix la waaye bisub talaata la moomee moom comme day delluwaat ci nëër yu waaye da nga xam ne mooy bisam talaata la waaye tabi am nëër yu la waaye buróoj ja xamal la xamal kon xamal lan mooy ak njëlbélam mooy 1 ndomb 1 ndax xamal boo ko bind da ngay bind alif laam xaadim dellu mim laam nga xam ne njëkk nga wax ndomb 1 muy xamal ga alif ga ci taxaw nga ñëwaat ci mariix gi mim gi 40 la muy jàpp nga dina sero bi mu jàpp 4 xibli nga demaat ci an naari yu muy 50 nga dina sero ba mu jàpp chiffre 5 waaye nga dem ci bisam muy talaata bi nga din 400 lay doon nga dina ñaari sero yi mu taxawaat chiffre 4 booba day fekk waaye da nga xam ne mooy chiffre mariix ba boo ko boolee xam na wallaay ndeysaan xam-xam daal liñ jubloo wax mooy am na te ku gëstu ku na nga sonn xam-xam da nga xam da nga jariñu da nga jariñ mbokk yi tey day mel ni ci biddiw boobu ci laa jot a ñëw ak leeral waaye bëri na poñ yu ma la yoo xam ne ni ku topp ci taay bi da nga ci gindeeku léegi nag kan mooy suuf kan mooy ngelaw kan mooy ndox sëñ Mara Saw maa ngi koy nuyu te di ko ziara di ko jox wàccuwaay mu ngi liggéey ci liggéey bu am solo nga xam nit ki tey mën na laa wax lan mooy turam rek nga daal di génni tabixam daal di génni biddiwam wax ko ban bis la moome ak heure yi mi génn ak heure yi mi dugg loolu waral tey daal sunu émission mu nga noonu sant leen gërëm leen bu baax a baax di wax na képp koo xam ne yittewoo nga ay garab yu baax lool ci wàllu wér-gu-yaram ak garab yu mënta doon incha allah bi maa ngaa jokkoo ñun ci numéro boobu 77 861 53 25 wala 76 861 53 25 ñaari numéro boo si woote Seydina Ousmane nga jot man mii di àddu ngeen di teewlu soo ma jotu rek xamal ne damaa jàpp da nga jot sama secrétaire waaye téléphone bi maa ko yoral sama bopp 900 bi itam bi nekk ci garab yi samay garab la ndax xam nga ne bu dee garab yi ñaari 900 moo ci nekk muy 77 900 13 86 ak 76 900 13 86 samay numéro dama fexe ba nekk yu bokk bu ne bokk mooy lan mooy 77 bii xam nga ne bu Tigo la orange la waaye 77 900 be Tigo la orange la sant leen gërëm leen di leen dig daje incha allah rabbi ci beneen jotaay tey xam naa ne moom gars yi dañuy wax Seydina xanaa yaram dafa tàng ndax émission bi xaw na gudd tuuti waaye lépp rek leeral gee ko waral bu ñu demee nag ba mu gën a nekk ba mu nekk direct ci lay gën a yaatu ci la waxtaan yi gën a yaatu appel yi incha allah rabbi ak yeneen waaye commentaire yaa ngi bind leen li ngeen soxla rek su ma ñëw incha allah rabbi tontu yi sant leen gërëm leen wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey